Abonnez-vous, ciao le kii ñu ngi leen Sénégal. di siyaara yéen ñi nga xam ne yéenay déglu coow li Sénégal di leen dokkal bu baax a baax waaye tamit ñu daal di yëkkati suñ kàddu daal di sànni comme ni ñu ko waxee rek ndaxte réew day toll foo xam ne dañ naan képp koo xam ne artuwuloo di nga àtte ba tax na nag ñiy artu ndax àtte moom buñ fa xasee yegg rek daanaka day fekk mbir jéggi na dayoo ba tax na képp koo xam ne yàlla may na la ñu ngi lay déglu war nga gaaw artu balaa àtte di ñëw te mën nañu wax ne réew mi dafa am ñaari camp yoo xam ne dañu fi nekk te ñaari camp yooyu yëpp daanaka mën nañu wax ne bu doon ay mbër leen dañ naan def neen seen open press ba pare li ci des mooy jàkkaarloo te jàkkaarloo boo xam ne daanaka ku cee perte mooy Sénégal lépp Sénégal rek moo cee perte kooku tamit wax dëgg yàlla boobu jàkkaarloo kenn bëggul ko te neexul kenn jàkkaarloo yooyu mooy kan mooy parti au pouvoir ak parti bi nga xam ne moo nekk ci opposant bi ki ci gën a am doole ñu koy wax Ousmane Sonko ak Macky Sall mu nekk mbir moo xam ne doy na waar trop waaye tamit mu war képp koo xam ne citoyen nga war nga def say devoir mooy lan ñi mën a wax neen wax ñi mën a ñaan neen ñaan waaye tamit ñu mën a jëf neen jëf pour yàlla defal ñu jàmm damay wax ne nag kër bu fa xay amee borom kër gi la ñuy wax waaye bu fa jàmm amee borom kër gi la ñuy wax kon pour kama leeral wax ji lépp day dellu ci Macky Sall réew mi moom leen ko dénk bu ko neexee lépp loo xam ne safara la bu war a tàkk tey jii nii mu fay ko li ko waree lépp mooy affaire boo xam ne affaire de dossier xale bu jigéen bi ak Ousmane Sonko la gën ci réew mi la gën ci moom mooy dossier bii nii mu leemaat ka ba mu baax gas boom xóot suul ko waaye bu mu ko def jàpp ne dafa échec bu ko defee lu mu yaakaar na échec la nekkul échec waaye na xam ne ak réussi la ndax moom ca jamono yële waxoon na ne dossier bu xasee jub procureur da koy jër yóbbu ko ci ministre de l'intérieur wala ministre de la justice mu yóbbu ko ci ministre de l'intérieur mu jox ko moom Macky Sall nee na moom bu xoolee dossier yooyu bu gisee ne dossier bii war na mën a indi dëkk bu yàqu wala dëkk bu lëndëm dossier boobu nee na moom da cee teg coñcoom kon na xam ne dossier yooyu yëpp dossier bii moo ko gën a am important kon dossier bii nii lu ñu koy ñaan en tant que citoyen sénégalais na jël dossier bi mu tegaat ci oomam te xam ne lu mu mën a yàq dafa bëri torop te yàq boobu noonu Sénégal rek moo cee perdre waaye loolu ana kan la neex ci ñun kii dee sénégalais mooy dee kii yàqule sénégalais mooy yàqule ndax mois de mars bi ba léegi am na ñoo xam ne ndeysaan ñiy faatu neen waaye tamit am na ñoo xam ne si leen jaaree ñàkk seen liggéey waaye tamit am na ñoo xam ne si leen jaaree daal di nekk ay handicap kon mois de mars bi ñi ngi koy jooy noppeeguñ wax dëgg yàlla ñu nar a jooyaat jooy goo xam ne xamuñ kañ lay arrêté méttit boobu noonu sénégalais attanut ko te nekkul méttit boo xam ne tey bu fekkoon ne dafa xaw États-Unis wala France nga xam ne nekk neen ay pays yoo xam ne pays yu développé leen dañ développé carrément ñooñu bu ñu yàqulee tey xëy na am na ay mbir yoo xam ne dencoon neen ko du leen déranger de trop kon yaakaar ne réew mu mel ni Sénégal nga xam ne tey jii nii boo ndékkee doo añ wala boo añee doo reer lu mel ni bu fekkee dafa am Sénégal day xaw a doy waar kon seen mbokk la seen xarit ngeen nga xam ne yéen a ngi doon déglu chronique bi ci coow lu Sénégal ñu ngi leen di ñaanal waaye tamit di sàkku ci yéen ñaan yàlla defal ñu ci réew mi jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu